jigen bu top go au contraire mom mo la wara top di daw sa ginnaw mais tout temps yow ya koy top di daw sa ginnaw pour lan xama sa valeur xam ki nga don daw loy wax dibor yow da nga xamul sama mbeugel ci ngor fim tollu rek ñaata nit ñoo mo bëgg ma délo len ñaata nit ñoo ñow fi di ndew lan bëgg ma délo len mané len mukk ndax dama joxe sama cadeau ba paré ndew bima def nak ba joxe sama cadeau ni ngor rek la bu momit nayam ci man xam nga la motax jigen mo leundum ken mënu ko xam à 100% su démé non nak boy c'est vrai que tu es à l'aise sa situation financière baxna mom tamit elle est à l'aise mais apprenez à vous connaître d'abord jël len sen taxo la señ bi jël sen tangi wax xam moy kan xam jiko bisay da nga tang direct da nga gaaw mer da nga rew ba da nga dof ma yow yam xamanté lañu bax gis nga di bo problème bi du len ngew la yaangi de man dama son dam tayi furasé ndax ndew mané lool la nangul gis nga ngor jappal ni sungu fu ñel la so bayiwul ngor nak lo gis man la jaral na ma dem ba sunu dekk sa tour ya la wax def la lo xamanteni da ngay top dekk bi nak di picit lu wax ni yow kafuma